salaamaaleykum ñu amaan mbégte ñëwaat ci suñu benn émission waxtaan ci xam-xam di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah seet sëñ bi ñii di seetaan ñu ngi rafetlu émission yu mujj yëpp yi nga xam ne def nañ ko fi di wax rek ñoom bu ñu fàttee bës cloche bi abonné wu si ñu chaîne sëñ bi tey ñu bëggoon rek waxtaanee ngelaw buy dox si yaram. wàllum ngelaw nag dafa bëri ay mbir yoo xam ne moo koy sos te doon na jàngoro joo xam ni jamono jii ñu toll bëri wàll nit ñoo xam ne yaa ngi leen di gis ñu ngi dox waaye gën wàllu nit lañ li leen ko teg nag mooy wàllum ngelaw te it da nga gis nit nag ndeysaan nga jàpp ni ngelaw a ko jàpp fekk ngelaw jàpp ko moom ci boppam dafa amee feebar bi ñuy wax estomac mooy ñi nga xam ne dañ naan la dafa jàpp sama mbagg càmmoñ bi di ko métti mel ni dafa am lu fa jame ñooñu du feebaru mbagg moo leen jàpp estomac moo leen jàpp bu nekkee ki nga xam ne nag estomac moo ko daanelee noonu day ut sungufu xasum xoos xasum soon moom lay wut mu boolee ko nem-neb doom bi nag lay ut mu boolee ñaar yooyu day tibb nem-neb bi benn xaaju kuddu kafe baax na xasum soon bi mu tibb ñaari kuddu kafe mu booleeg moom mu togg ko ci 1 litre su paree mu segg ndox mi mu jël ko sotti ko ci benn kaasu azoté si misaal moom lañ koy nattee mooy kaasu ndékkikaay benn mu jël lem sotti ci daal di naan lem jiital jaxase loolu ak lem bu koy naan nag du sedd day tàng mu jaxase li mu sotti ci kaas beeg lem bi kon lem bi ñaari yoon la koy def bi mu naan ak bi muy jaxase si kaas beeg lem bi mu jëfandikoo ko bu nekkee estomac bi nga xam ne day jàpp fii ginnaaw gi di ko métti garabu médecin yi mënu ci dara looloo ci gën a gaaw loolu ci jour bi nga koy def mu dañ ci jour bi dafa am kuñ ma fa indi muy xet gu métti goo xam ne ñu naan ngelaw la dañ ko sànni ci guddi gi mënul nelaw fekk estomac képp ko daaneel man ba mu ñëwee rek dama koo xool rek ñu wax ma ko ne ma estomac moo ko dal ma daal di koy faj ci saa si mu wér waaye nag fajewu ma ko yoon boobu garabu estomac bi may joxe kër ga xam ne ñu ngi koy wecc ko 35 000 boobu laa koy joxe parce que li ma la jox ni calmant la boo ko defee di nga wér dina sedd waaye nag après faaw nga ñëw kër ga ñu diagnostic ko ndax faj la dégg nga ndax mën na doon leneen loo xam ne da ci yàlla xasu dégg nga waaye bu nekkee dafay métti fii nga def loolee ma la wax te amul benn effet secondaire li ma la wax nga def ko ba noppi benn yoon boobu nga ko naan mu wàcc na nga xam ne estomac la boo ñëwee kër ga boobaa garabu estomac lañ lay jox nga koy booleeg liñ la wax incha allahu rabbi balaa moo am 15 jours mu weer estomac ak ulcère man du ma am ak moom 15 jours dégg nga yàlla dogal na loolu ba noppi voilà waaw bu nekkee nag ki nga xam ne ngelaw seytaane moo ko jàpp ni mu koy xamee ni lii ngelaw seytaane la mooy day daw du métti fenn day jàpp ginnaaw di jàpp bopp bi léeg-léeg muy def biir bi ngelaw wala biir bi di yuuxu bokkul ak yuuxu hémorroïde bu nekkee yuuxu hémorroïde nag boobaa day jël sungufu ñàndam ak sungufu mburu bof ak lay duur mu boolee ko di ko naan dana tax yuuxu hémorroïde bi wàññeeku dégg nga boobaa mu ñëw kër ga ñu dimbali ko ci garabu hémorroïde mu wér benn yoon ndax garabu hémorroïde bi ñuy joxe kër ga lépp ay xob la moo waral nit ki nga koy jox mu naan li ma seetlu fa nii may naan garab gi ni may lekkee dafa gën a normal ba noppi sama yaram bi ni mu jëlee woon poids amatuma ko loolu bëri na ñoo xam ne yaa ngi gis seen poids normalul wala ñuy def régime bu métti te seen poids mënul wàññeeku fekk problème bi mooy ci biir mbàq gi moo tax mbàq doone aadama dafa doon loo xam ne nit ki boo xamut rek bul ca sori ndaxte dafa bëri loo xam ne
mu ngi indi gàllankoor. mbaa xam nga nit di nga ko fekk mu naqari deret fekk naqari deret gi mbaa xam moo ko waral mag ñi dañ cee bind ay téere mbaax luy metti dana waral nit muy naqari deret gisoo jigéen buy gis mbaax day naqari deret dégg nga donte lépp du ci mbaax ma sax suufu mbaaxal ma la waaye da koy naqari loo deret parce que biir lay wax biir moom ak xel a yam dañoo bokk waxukaay kon biir lay wax kon doomi aadama bi bu nekkee dafa am problème ci mbaaxam mën na ko indil ay jafe-jafe yu bari dégg nga ba tey maa ngi ci ngelaw day wut ki nga xam ne ngelaw seytaane moo ko jàpp mën na jàpp si bi suufu tànk bi jëm ci kaw boobaa nag kooku wallahi li ma lay jox ni lu yéeme laa lay jox bakki Sëñ Tuubaa lii nit mën na yor dàll weñ du ma ne dàll weñ dàll or doxee ko ba mu jeex du tax mu xam nga or a gën a dëgër weñ bu soloon dàll or doxee ko ba dàll ya jeex du tax mu gis ko koy jàngat waaw moo tax ngeen war koo teewlu déglu ko bu baax képp koo xam ne ngelaw ko sonal jàpp ko mbaa muy tàng sax yaramam dégg nga wala muy bàyyi ba guddi mu daaneel ko surtout nag ñi nga xam ne dañ naan timis lay bañ waaw timis moom yaram bi dootuma amati jàmm ba fajar moom bu ñuy nodd laay dooru fiix ñooñu nag la gën a ndeysaan benn ndaw si maa ngi ko ci doon faj France ndeysaan waaye yàlla na yàlla yokk amiin waaw lu nekk la ma yónnee ci loolu te ndeysaan du ma ne faj moomu tuuti na ci man sax ndax dara tuuti wut ci nit ki ndax li feebar nit ki warul tuuti ci yow waaye mën naa ne yi may faj bu ma doon wax ci yi may faj ci feebar yu garaaw yi boobu da cee doon 0,1% waaw wallahi waaw yenent yàlla Muhammad seede na ko dégg nga waaw te yàggut ak moom ndax ba ma ko yónnee garab gi mu commencé koo jëfandikoo ci saasi la wér ndaxte wàllum ngelaw laa lay jox misaal bëri waat na nit koy gis saa la wax ngeen yi nekk suba gi mu am jàmm loolu guddi gi muy gént ay gént yu doy waat te ngelaw lañ ko sol dafa am ngelaw loo xam ni dëmm moo koy def moo tax gént ci guddi ñu lay jox yàpp bu xonq ku ko gént teelal nga jug sa bopp lu ko moy bés boo daanoo AVC lañ moo la daanee te AVC yu bari ngelaw la rab yi rek ko koy def mais nit ñi loolu lu tax duñ ci jéem a jug balaa mu leen a julal yeneen conséquence wala yeneen jafe-jafe léegi nag nit ki tey ji da ngeen ni nekk benn bërëb muy jekki saay di gént yenn gént yu doy waar wala gént ay muus yu ñuul ak ay xaj bu ñuul mooy mbaw ak wala xaj di ma daa xaj di ma teelal jug sa bopp xam ne rab ak lay yoot waaye bu pexem anto di nga jéppi sa bopp te sa buntu wërsëg lu bari li waroon agsi mënoo koo jot ndax rab kon wàllum rab bi nga xam am na nag loo xam ne tey bu ñëwee si daara ja ki nga xam ne gént yi day ñaaw ba noppi bon boobu bu ñëwee si daara ji dafa am loo xam ne dañ ko koy bindal ci deru xar bu ñuul mu def ko fa muy tëdd gént yooyu dootul amati dégg nga ndeysaan gone gi dafa ñëw expliqué moom bu tëddee li muy gis yëpp waaye moom borom bopp la ndax bàyyam moo daan faj rab waaw waaye nag jigéen la te benn doom jooju la bàyyi ji am ndax jinne dañoo yàq yàlla mu bàyyi ji benn doom jooju la am gis nga ba gone gi ñëwee man dama ne ko jàkk rek xam ne daf fees del mu ne ko jàkk rek xam ne daf fees del moom ba mu ñëwee la ma ne yow mi yaa may faj yow mi laa gis yow mi yaa may faj ñu waxtaan ba d'accord yaay ji ne fu mu mës a dem nag garab yi du ko laal loo ko jox si garab day jekki saay këpp ko ma ne ko garab yi dina ko laal na génn mu toog ne ma wéetoog yaay ji waxtaan nag li may waxtaan ak moom ba pare ma jox ko bi ñuy def si màllaa bi ñuy bindi si deru xar bu ñuul ma ne ko léegi def boobu nañ ko def si màllaa bi fi nga xam ne fa la bopp bi di tëdd parce que boobu dina ko dimbali ndax lu tax boobu am na xaatimu Suleymaan ba noppi am na la xana jaxadin bi ma nga fa la ma xana jaxadin bi ma nga fa dégg nga su ko defee moom dana ko mën a maîtriser jinne yi dana leen mën a maîtriser parce que la ma xana jaxadin bi lan moo tax la ma xana jaxadin bi di am doole lool ndaxte jinne yi fu ñu mën a jugee ci la ma xana jaxadin liñ mën a jaar mën a agsi waaw loolu nag ki nga xam ne tey jii suñ borom nattoo na ko maîtriser wu ko munu cee dimbali nit ba mu àgg ci foofu dégg nga te bu maîtriser jinne yi dana tax la nga xam ne mooy doonam muy ay baayam tax tey da nga koy misaal yow sëriñ bi si sa doom tey boo amee yow xam ne da nga koo bàyyi si sa biir yaram nga koy wér la say doom war koo doon yow mënoo si boppam nan lañ ko mën a tuddee nit tubaab di téewee courant def ko ci bëtëri mënoo koo charger sib kii canaliser mënoo koo canaliser si doomi aadama bi dégg nga yow mënoo koo def mënoo faj nit ki si côté boobu da ngay gis nit naan ni diw de sa rab bi mënul wér moonte nit jigéen def nañ ko fa mu fay ab sëriñ 500,000 demaat ci beneen sëriñ te ñaan ñu siiw la kenn ki jënd butéelam 500,000 mais faju ko mais bu ñëwee kër ga man dama ne ko dama lay faj ba noppi nga door a wax
damaa yëkkati sunguf jox ko moom magam laa ko seqaloon. magam moo ko tax mu ñeme ma yëkkati jox ko ba mu faju ba noppi ma ne ko léegi nag jox ma sama 68 maa ngi koy wax ne leen sunguf si jamono ji yomb na nit ñi jël ko nag di ko xeebal waaye dañuy dem ba benn jamono nit dana ko bëgg commandé ko weeru bi yàlla du ko mën a am. benn wax laay wax te li may wax dama koo xam. dégg nga kon lépp loo xam ne ña ngi koy jëfandikoo ci wàllum faj rek nit ki na ci teewlu bu baax te xam ni. ak lu mu mënti doon buñ la ci jublulee rek mu jeex. kon ñi nga xam ne tey jii ngelaw li daf leen a jàpp ba tey la ñu nekkoon. waaw ki nga xam ne ngelaw daf ko sonal lool wala mu jàpp ko ba sonal ko. na nga teewlu lii bu baax na nga wuut neefere gileem moom ngay wuut. nga jël ko nga dëbb ko def ko sunguf. nga wuut gereesu gaynde. nga boole ko moom. bati ko ba mu doon sunguf. nga koy diw sa yaram bi fi nga xam ne mooy ginnaaw gi jëm ci suuf kii nag amul suuru. lu ëpp ci ngelaw gaa yi suuru rek lañ foog mais da ngay jël neefere gileem ak gereesu gaynde nga boolee ko nga bati ko da ngay seeyal gerees bi nag bu la neexee mën nga cee def diwu segal ngir mu gaaw dégg nga ngir mu gaaw a seey dégg nga su ko defee nga ndaxte gereesu gaynde day dëgër lool li ci gaay tuuti rek wala nga am ci tuuti xaw na jafe nag ndax parce que gaay dañ ciy jàppaate ndax gaynde daa kii waa ji li ma waxoon tubaab professeur bi neen ma waaw dégg nga professeur bi am na nu ma koy expliquer nee na ma genre mala yooyu espèce waaw moom genre mala yooyu dañoo toll foo xam ni waruñ koo jàppati. di leen rey. espèce rare la. waaw espèce rare. kon boog waaw espèce rare. waaw mala yooyu waratuñ leen jàpp di leen rey. parce que dañoo jafe jamono ji si àll bi. waaw te buñ leen di rey mën na jur beneen conséquence boo xam waaw ne. ci li yàlla bind ci àdduna bi lay yàq. dégg nga moo waral gars yi di ko aaye. dégg nga waaw. moo waral loolu boo ko jëlee neefere gileem bi. nga dëbb ko ba mu doon sunguf nga boolee ko gereesu gaynde nit ki di ko diwoo. waaye day commencé du diw nag suufu tànk yi fa la ngelaw war a génnee. kon doo ko fat day diw ci kaw ba ci fii. mën na diw nag kanamam ji nii. ci kaw ba ci fii bu xëyee suba rek mu diw ko. mu tëdd ak moom buy nelaw. dégg nga bu xëyee suba mu doon di sangu. buy tëdd mu lal benn moo superka xam ne du tooyal dara ba. bu xëyee suba mu mën koo sangoo dégg nga. bu koy def di wér. dégg nga loolu maa leen ko may ci wàllum ngelaw. waaye lu efficace la te lu yàlla def barke la. dégg nga secret mag ñi laa la jox. kon yàlla na yàlla barke la. amiin xam naa ne émission ngelaw bi émission bu mel nii moom foo ñu ñëwaat si ndax liñ ci war a yaata dafa bëri lool te xam naa ne ñii di ñu seetaan duñ ci doyal te xam naa ne dinañ si ñëwaat si beneen yoon li ma jaaxare mooy xam naa ne gereesu gaynde gi moom. yomb na njaayeen yeeg jóomeen yi xam naa ne pour dem jëli ji ko moom dina xaw a jafe trop si ñoom. waa kay mu nekkoon noonu suñu émission waxtaan si xam-xam téléphone yi nekk noonu 78 287 25 44 beneen bi nekk 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ci benn braak wetu hôpital Yagg Maar di leen jox rendez-vous su suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.